xew tey jii bi kon ca Ngor extension bi benn soxna bu toll ci ñeent fukki at moom nag lañ fekk ñu faat ko ca néegam ba mu dëkk xamuñu nu kan moo ko faat gendarmerie bu ñu ci enquête ak lu mën a xew ñi nga xam te ne ñooy waa Ngor extension nee na ñàkk kaaraange dëgg la ñuy dund bëgg nag kilifa yi dimbali leen ci reportage mu kalsum li ñoo ngi fii ci Ngor extension fii nag bopp koñ bu nekk yaa ngi fi gis groupe bu nit bu taxaw wante kenn mënut a tontu suñu ay laaj. lu ñuy waxtaanee rek mooy musiba bi nga xamante ni moom la ñu yeewoo tey gendarmerie nag mu ngi ci bërëb bi ngir rek def liggéeyam immeuble bi nga xamante ni fi la ndaw si ñu faat dëkkee ab tekk-tekkaaral lañ fi nemmeeku kenn koo xamante ni mi ngi woon ca bërëb ya te it bëgguñoo wax turam ba léegi mbir mi def ko choc mi ngi essayé ngir wax ñu ci dara. ñees bi moo dëgg bruit bi léegi bu mu déggee bruit bi si la ma kii quoi si la ma oo si WhatsApp bi mais bi may wax moo xam naa réseau bi moo baaxul xam nu fa demee quoi mu coupé après si la ma envoyé message mu ne ma am na kuy yóbbu quoi léegi man bi ma gënee si tamit si laa gën dem fëgg kii nekk femme bi quoi mais dëgg mu bruit quoi léegi man dama jege saa mu tijji porte entrée bi ndeke waa ji la kon ubbi porte bi rek fekk mu tëddee noonu. ba ñu jógee ci bërëb bi mbir mi amee daje nañu ak monsieur Ndiaye mu dëkkee ci gox bi ay at a ngi nii mu jàpp ne li xew ci dëkk ba nekk na loo xamante ni ñu ngi ko doon xaar. parce que buñ ci jógul lu yées li dina fi am quoi. parce que ni ma gisee ko ñu moom vraiment doy na war daal. parce que parfois defoon nañ fi descente temps de gendarmerie am kuñ fi séquestré benn femme même chose bu doon jaay drogue dure tu vois ak yeneen koñ bi daal mooy loolu daal gars yi jóg taxawaat ci daal. ñu dikkee ci Ngor extension nag ñu ngi dund saa su nekk ci tiitaange loolu tax ba ñu ngi woo njiit yi ñu def seen kéem kattan ngir rek gën a doole kaaraange gi ci bërëb bi. nit ñu mën a jàppale ñu te yàlla tax quoi. anam yi ñu faatee ndaw si nag ba léegi xamuñu ko néew ba nag yóbbu nañ ko ca l'hôpital ngir amal ci autopsie. Kalsum li ci wax ci ay ca Proche-Orient diggante Israël ak Liban doomu Sénégal ya fa nekk nguur gi yëkkati woon kaddu xam ne ay waxtu yu néew moo des daañu leen dellu si fii ci réew mi loolu la ñu waxoon boobaak léegi ay fan tegu na ci ba léegi mbir yi sottiwul ñoom nag nekk ci teraange bu rëy ndaxte dundatuñu lekkatuñu naanatuñu ndax ay wa am foofu la ci Liban ñoom doomu Sénégal yooyu di woote wàllu ndaxte nee nañ leen rek lañ bëgg jamono ji ñu delloo si leen ci réew mi Fama John. dès les prochaines heures ñi ngi ci fi mu nekk nii ba fii may waxee ak yow nii fi mu ne nii ñu ngi ci liggéey boobu donc xam naa ni dootul yàggati ñu delloo si la. lii la ki yor kàddu gouvernement bi waxoon ci rajo RFM juróom-ñaari fan ci weeru octobre ay waxtu rek la waxoon léegi romb na ayu bés Moustapha Sarré. particulièrement au Liban ñi ngi fexe ba sénégalais ya fa nekk ñi bëgg ñibbisi ñu nit ñu rapatrier leen ndaxte fépp fu sénégalais nekk rek li ñu soxal mooy mu nekk ci jàmm nekk ci salaam wala ci Liban nag ay difficultés ñoo fa am fii mu toll nii. ñu ngi fexe nu ñu sécuriser sénégalais yi d'abord dans un premier temps et dans un second temps faire en sorte que ñu delloo si waat leen ci réew mi. nañu teg fële lépp luy déclaration ñeel politique yi ndax sénégalais ya nekk ca Liban jamono ji sonn nañu lof nañu ñibbisi la ñu bëgg soxna si ma nga ca Liban di indi kàddu seede ne nag nañu soppi baatam ndax dafa bañ a tiital ay njabootam. nekk Liban quartier bu ñuy wax Ballu ne dañoo bëgg ñibbisi parce que guerre bi am na mënuñoo nelaw tout le temps am na bombardement ñooy gis ñoo koy dégg parfois kër yi sa day secoué léegi état Sénégal dañu bëggoon ñu jàppale ñu déjà commencé woon nañ ba ñu wax ñu nañu envoyé suñu photo passeport yu ñu yónnee leen saa ñu leen woowee ñu ne amuñu nouvelle ñoo ngi joxe info comme gouvernement bi mais defuñu dara et situation bi day gën di aggravé wu au début dañ ko doon seen mais léegi dafa dem ba jege ñu. ca direction des Sénégalais de l'extérieur xamal nañu ni sénégalais ya nekk ca Liban daañu leen indi waaye nag ñoom xamuñu ba tey kañ lay doon. Fama John 1h tegal juróomi minute ca Yafeera Jawara nekk ca diwaanu Tamba. RFM rajo askan wi. wéy ci xibaar yi wax ci daxu Sénégal bi nga xamante ne dafa débordé juri jafe-jafe dëkk yu bëri di tëmb ci ndox yi fan yi bokk na ci nag diwaanu Matam ci boppam kon dëkk ba ndox mi dugg na fa daal di nag juru loraange ci askan wa fi mu toll nii nag nee nañ lu ëpp junni njaboot daal di ñi soxla ndimbal si dolli tamit toolu ceeb yi ak yeneen i loraange Ali Bandel Niang ak juróom-ñetti mètre yu tombal juróom-ñaar fukk ak ñeent tey ci suba ci station bu Matam niveau fleuve Sénégal bi sax dépassé na fi mu yeggoon keroog bi ñuy yuuxu wàllu ci diwaanu Matam muy wone doole bi nga xamante ni ndox mi moom lay ñëwee mu tukke ci lâché yi bawoo ci barrage Manantali situation bi nag tey jii jiixi jaaxa bu rëy la jur ci bopp baykat yi nga xam ni dañoo soboon ci campagne mbayum ceeb bi ndax nag ci misaal tey jii lu ëpp juróom benn téeméer
mairie moom yàqu na yaxeet ci xayma junni ak fanweeri njaboot moom amatuñu dara ba ñu déclaré leen sinistré ñu daal di kon tas ci juróom fukk ak benn périmètre yi nga xamante ni ndox mi yàq na lépp lu ci gën a leer ak Moussa Mbodj bokk na ci cadre yi yore encadrement technique délégation SAED bu Matam. situation Matam mi ngi gën a difficile tey ñi ngi ci 8,74 donc romb na sax fi mu nekkoon loolu day wone ni que mooy tool yoo xam ne day dëkku dina gën a yokk romb nañu ay juróomi téeméer hectare boobu mooy tool dinañ ko mën a perte ceeb bi nag parce que bu fekkente ne mi ngi ci suufu ndox bi lu ëpp 3 semaines day yàqu wax aussi mooy aménagement yoo xam ne yu bees la lu mel ni Nabadji lu mel ni coolul jaww bi ak case yu demoon sax comme Boy Naaji Sinthioumago yooyu yëpp ndox mi dugg na. bu fekkente ni nag situation bi jamono yi tere na la baykat yi fare ci diwaanu Matam dafa fekk ni lu safaano lool ak waa Delta ak waa Bakel région bu Matam daanaka campagne agricole nawet bi mooy seen principale activité agricole nde mooy yaakaar bi gën a yaatu aménagement yu gën a yaatu yi nga xamante ni baykat yi dañ koy exploiter yaakaar am ceeb mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM. Ali Bandel Niang ndox yi nag dem ba yegg ca diwaanu Ndax région bu Saint-Louis foofu nag askan bu dëkk ca Île Xare ak Gidaxaar nekk ca diwaanu Dagana ñoom tamit ndox yi tàmbali di yegg si foofule tax ñuy woote wàllu sous-préfet ba ak sous-préfet bu Mbane ak préfet bu Ndar demoon foofule ngir xool yàqu-yàqu yi ak loraange yi mu leen jural askan wi di sàkku daal ci kilifa yi ñu dimbal leen Cheikh Tidiane Ndiaye moo yor seen kàddu ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne. Gidaxaar village la bi nga xam ni c'est un village frontalier avec la Mauritanie donc mu sës si dex gi voilà donc li xew ci vallée bi aussi bàyyiwul Gidaxaar donc muy débordement bi nga xam ni fleuve Sénégal bi donc mi ngi ko débordé donc ba dugg ci tool yi maintenant génn ci tool yi ba endommagé suñu yoon bi nga benn yoon bi nga xam ni moom moo fi am te ñu siy jaar di dugg ci mën ci dugg Gidaxaar di génn donc yoon boobu tey mi ngi ci biir ndox bi voilà donc population yi d'ailleurs gémmoon nañ si sax comme ni olof di wax fàggu bala ngaa lakkale donc jëloon ay quelques sacs yi nga xam ne ñoo fi amoon def ci suuf donc pour baare ko mais ku ne xam na ni ndox moom saa yoo ko baaree fii rek donc mu jaar fa sa des donc même bu ñu xoolee de l'autre côté boo génnee Gidaxaar aussi jëm si benn village bi nga xam ni ay amoo yi nga xam ne ñoo nekk ci wetam donc tey ndox mi coupé na leen donc déjà mi ngi envahir tool yi di jëm si village bi voilà donc mu nekk benn menace bi nga xam ne c'est une menace réelle bi nga xam ne mi ngi fi donc ñu si ñaan dimbal di woote balaa comme ni olof di wax rek ñu fagaru balaa moo gën balaa ñuy faju voilà donc ñuy woo autorités yi ñu dimbali le village de Gidaxaar ak le village de Xare ak le village de Ten Xare yi nga xam ne ay village la yi nga xam ne ñu ngi ci booru dex gi donc Xare moom di un village bi nga xam ne ñu koy wax île de Todd c'est un île île bi nga xam ne vraiment dex gi dëkk ndox mi da ko wër un peu partout tey bu ñu xoolee ndox mi déjà dugg na ci terrain bi ba mu ngi jëm ci mur école bi. ne woon Cheikh Tidiane Ndiaye doon wax ci turu askanu Gidaxaar ak Xare des ci mbir moomu ba léegi ca diwaanu Tamba foofu nag dëkk yu mel ni Mudéri Diawara ak yeneen fi mu toll nii askan wi njàqare lañ nekkee ndax ndoxu taw yi ak dex bi débordé lañ fay dem foofu la ca diwaanu Tamba fekk ndaw lañ fa toggal Pape Ousseynou Diallo Pape Ousseynou ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay njóogu. mbir mi kon mi ngi gën di jaxasoo foofu ca diwaan nga. mbir mi jégg dayo def na ko ginnaaw ba ñu jógee ci commune bu Baalu nekk ci département bu Bakel nemmeeku nañu ñaari gox yi nga xam ne benn bi ci Mudéer yi nga xam ne inondation yi laal na leen ginnaaw ba ndoxu def bi daal di wëcc lépp li nga xam ne yoroon na ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi yenn ci quartier yi nga xam ne ñu ngi jege lii di def bi nag ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ndox bi ba tax na rek yàq na ci seen dëkkuwaay yu bëree bëri ñenn ñi sax génn nañ ci seen kër fi ñuy wax ak yéen pour nga dugg Baalu ki mooy Mudéer yi nga dugg wala nga génn il faut nga jël li nga xam ne moom mooy gaal du Baalu rek ndaxte wala kii di Mudéer yi ndaxte jàpp nañ beneen dëkk bi nga xam ne moom mooy Diawara tamit ndox bi laal na leen laal bu métti ba yenn ci ay dëkkuwaay yooyu yëpp ñu ngi ci biir ndox bi rawatina seen marché bi tamit ndox bi def ko wër fu mu toll nii nag ñoom ñëpp ñu ngi yuuxu wàllu ngir ñu jàppale leen ci situation bu ñu nekk ndaxte mun na leen jural yenn ci ay feebar yi nga xam ne paludisme la wala choléra Alaaji Njogu. jërëjëf Pape Ousseynou Diallo nekkoon en direct kon foofule ca Tamba situation bu doy waax bu dëkk yi di Mudéri Diawara di dund jamono ji ki nga xamante ne sax mooy maire bu Diawara yetti ne di kaddu di woote wàllu moom nee na njaboot yi sonn nañ lool waa dëkk ba sonn nañu li ñuy xaar daal mooy nguur gi nag ñëw taxul leen daal déclenché plan Orsec lañ koy déglu moom maire bu Diawara ki lay saxaw
doy na war trop parce que am nañu 45 familles yu ñu relogé ci école élémentaire yi ci lycée bi ak ci CEM bi ak seen voisin mais la situation bi moom métti na trop mbal la ñu xaar parce que fu mu nekk nii à part sous-préfet bi ak commandant gendarmerie bu nekk Diawara ak seen équipe ñun gisuñu dara ci état bi apporté wul sapeur pompier apporté wul médecin apporté wul ay militaire pour ñu dimbali jeunes dëkk yi pour ñu dévier ndox yi même pas une bouteille ndox alors que population yi 45 familles la ñu déplacé amuñu tunde amuñu ndox amuñu dara donc vraiment c'est une situation très compliquée fu mu nekk nii situation bi dañoo war a déclencher plan Orsec parce que ñun gis nañu bu phénomène bi amee dans d'autres localités état day déclencher plan Orsec fii da ngay gis village entier bu nekk ci biir ndox Diawara ak la commune de Balou ci département de Bakel vraiment sonn nañu trop l'état doit vraiment war na déclencher le plan Orsec pour ñu dimbali nit ñi ñu indi ay motopompe pour vraiment ñu mën a pomper ndox yi ci biir kër yi. mu nekkoon Kile Sakho di maire bu Diawara di dëkk bu nekk ca diwaanu Bakel nekk ca région bu Tamba une heure tegal fukki minute ak ñett ca Baba Garage Gawane ak Lambaye. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. mooy ci xibaar yi dem ba diwaanu Fatick foofu nag dal dellu si na ca collège du Sine gannaaw bi nga xam te ne ay xale yi jigéen yoo xam dañuy muuru dañ leen fa daan leen woon dàq waxtaan nag dox na diggante waajuru ndongo yi ñuy dàqoon ak ñi yor école ba nee na nag réeroo la rek waaye du ñàkk waxtaan bi ñuy waxtaanee gindeeku nañu ba cours yi nag tàmbali nañ xale yu jigéen ñi tàmbali wate jàng ak seen muraay Aminata Goudiaby. Nous tenons à présenter nos excuses aux élèves et aux parents d'élèves pour cet incident. kaddu njégalu yi nag mi ngi jógee ci frère Patrice Mbengue nga xam ne moom mooy directeur école privée catholique bii di collège du Sine moom nag mi ngi réccu bu baax a baax li nga xam ne moom moo xamoon ci école boobu mu di ay xale yu jigéen yu ñu dàq ci altine ji ngir muuraay. lundi 14 octobre. en effet. altine fukki fan ak ñeent ci weeru octobre ñun nangu nañ ni ñun ñoo dàqoon ay xale yu jigéen yu muuru ci école bi loolu nag boo ko gisee dafa fekk ne ñun dañu tënkoon ci règlement intérieur bi ñu mës di doxalee suñu école te loolu sax IEF bu Fatick déposé woon nañ ko fa 2 octobre bi ñu weesu ba ñu approuvé ko loolu rek moom moo waral jafe-jafe bi waaye lépp jeex na fi mu ne nii. notre règlement intérieur est en train d'être vu. problème boobu nag bi mu amee dafa fekk ne rek règlement intérieur yu bees yi nga xam ni moom moo ñeel école privée yi ak itam école publique yi nga xam ni ministère de l'éducation moom moo ko génnee inspecteur d'académie bu Fatick jotagu ko woon approuvé. règlement intérieur bi ministère éducation nationale principe yi mu génne. kooku le 8 octobre la ko génne mais école yi xam ngeen ni ubbi nañu avant le 8 octobre donc loolu moo tax ñu envoyé woon ce règlement intérieur depuis mois de septembre te loolu moo daa am waaye bi ministère éducation nationale génnee principe directeur léegi ñëpp si war a tënk diggante bi nag le 8 ak tey jii xam naa ni mooy erreur loolu moo indi jafe-jafe yi. mer gi nag metti woon na ba parents d'élèves yi nga xam ni la ñu dàqee woon seen i doom foofee ca collège du Sine commencé woon nañ sax di wër fu ñu dugal seen i doom ngir ñu jàngi. wax nañu parent bu bëgg doomam inscrire collège du Sine di voilé di ko mën a def te du am benn gàllankoor. jàmm nag fi mu ne ñëwaat na ginnaaw bi nga xamee ni waxtaan dox na ci diggante inspecteur d'académie bu Fatick parents d'élèves yi ak itam kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci collège du Sine Aminata Goudiaby Fatick RFM. Aminata Goudiaby des ci njàng mi dem ca daara ji mag ji di Iba Der Thiam université Iba Der Thiam bu Thiès foofu nag ay doctorants ay professeurs ak étudiants ñoo def ay gëstu yu am solo jëm ci xeex jàngoro sibbiru ak ni ñu ko mën a fajoo ni ñu ko mën a faje loolu nag gëstu yooyu nag nekk lu am solo loo xam te ne dina tax daal ñu wàññi jàngoro ji dellu gannaaw bu baax si réew mi. Cheikh Anta Diop. sibbiru ak yenn xeetu feebar yi nga xamante ne matt yoo koy joxe yu mel ne ay dengue ay chikungunya feebar yooyu fii ci Sénégal nee nañu fii ak atam 2030 feebar yooyu dinañ ko jële ci réew mi. ay chercheurs ay doctorants ak ay étudiants yi nekk fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès ñoom ñoo ci saytoo ko xeltu ci lu ñuy wax modélisation mathématique appliquée ba daanaka résultat yi de jur na njariñ docteur Mamadou Diop di directeur de la maladie ci ministère de la santé ak action sociale. muy feebaru sibbiru ak feebar bi ñuy wax maladie tropicale négligée muy feebar yi nga xam ne ministère de la santé dafa jël engagement waaye également dafa tëral ay plan pour que fii ak 2030 su neexee yàlla ñu mun fa àgg ci àgg ba nga xam ni bépp sénégalais wala sénégalaise bu yeewoo ci Sénégal dina dund te sibbiru du ko sonal waaye tamit feebar yi nga xam ne maladie tropicale négligée du leen sonal te loolu am nañ ci yaakaar bu baax ndax yàlla may nañu ay borom xam-xam. kii di Jean-Louis Ndiaye di professeur ci UFR science ak santé ci université Iba Der Thiam bu Thiès nee na de ay jumtukaay yu wér
te ñu xarañ ñoo ci liggéey. ay ndaw yu xarañ lañu am ci ay mathématiciens ay statisticiens yi ngi leen di tàggat am na ay résultats ndaxte gis nañ programme de lutte contre le palu bi ñu waree def benn programme traitement de masse Bakel dañu ñëw laaj ñu nañu naka lañ ko mën a defee nu mu gën a baaxee suñu benn étudiante moo defar benn modèle semaine bi lañ ko war démarrer ñaata cycle de traitement la war am. fi siburu li muy faat ci doomu aadama fii ci Sénégal bari na lool ak yeneen xeetu jàngoro yooyu nga xamante ne matt yoo koy joxe nee nañu daal ñu def seen kéemtalaay kàttan ba feebar yooyu ñu faagaagal ko fii ci réewum Sénégal. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop des ci école yi ba léegi wax ci cantine scolaire di cantine yoo xam te ne dina tax xale yi bu ñu jàngee bu bëccëg jotee ñu mën a añ li ñu yendoo xiif loolu nag ñu koy waxtaanee tey ci bés bi ñu jagleel alimentation di wàllum lekk ci àdduna bi tey di fukki fan ak juróom-benn ci weeru octobre fii ci Sénégal seetlu bi moo di ne cantine scolaire néew na fi lool daanaka téeméeri école yoo jël lu yées ñaar fukk ñoo am cantine lu ëpp juróom-ñaar fukk am cantine scolaire te tamit koppar yi ñu ciy dugal ministère seen budget daanaka du dara loo xamante ne koppar yu néew a néew la ñuy dugal ci wàllum cantine yi loolu nag waa SYCODEF ñoo ko fësal ci gëstu bu ñu def Kumba Sagnane Faye. ab gëstub PAM programme alimentaire mondial wane ne téeméer boo jël ñaar fukk ak ñeent ci école yi rek ñoom ñoo am ay cantine scolaire tawp ñi ko amut jëlee na juróom-ñaar fukk ngir jeexal loolee ab loi des ko voté assemblée nationale waaye it yokkup financement bi ñu jagleel cantine scolaire yi noonu gisee Amadou Cheikh Kanouté mi directeur exécutif bu SYCODEF Africa. xiif àndul ak jàng benn loi boo xam ne assemblée nationale moo koy wote daal di ne ñun Sénégal gëm nañu ne suñuy doom bu ñuy jàng dafa war a fekk ñu lekk ba suur ñu def loi daal di ne comme yeneen réew yi ay Bénin ak ay Togo alimentation scolaire lekk pour suñuy doom ci biir école yi dinañ ko def loo xam ne suñu yitte la il faut que nag ñu yokk financement bi. ba tey ci xayma yi 0,11% budget du ministère de l'éducation nationale la ñu jagleel lu jëm ci alimentation scolaire maanaam lu yitteel lekkub ndongo yi ci seen i l'école loolee des ko it yokk ci gis-gisam. li nga xam ne ci 1000 milliards yi nga xam ne mooy budget wu ministère de l'éducation nationale li ciy dem ci wàllu dundinu jox ñu lekk suñuy doom daanaka mu 15 la tuuti na trop nañu fexe yokk loolu. El Hadj Seck mooy directeur des cantines scolaires du ministère de l'éducation nationale ci xaymaam 14 330 école ñoom ñoo amut ay cantine di bërëb bu ndongo yi mën a xewloo ci biir l'école yi gis nañu manquement yi bu baax te ñu ngi ci it ngir lim boobee mën a wàññeeku El Hadj Seck. day def suivi chaque année xam ñaata école moo am ci Sénégal mais ci biir école yooyu ñaata école ñoo ci am cantine scolaire nekk na loo xamante ne nii ñi ngi koy càmbar ba nga xamante ne nii tey fépp fu cantine war a am mu am fa ndax cantine kat nag droit la lépp luñ fa mën a def tabax fa ay école tabax fa ay classe jàngal maître yi ñu ñuy jàngale def ay livre loolu ñuy def lépp su fekkente ni xale bi nga xamante ni dafa am gàllankoor ndax dafa xiif loolu ñu ciy def du am njëriñ te loolu ministère éducation nationale xam na ko. te mu ren bi ñel ak yelleef jëm ci lekk ngir am dund bu mucc ayib waaye it ëllëg gu leer loolu lépp di ñuy yóbbu ci mën a dund ci ni mu waree. Kumba Sagnane Faye dañuy daaneel wàllum politique président Macky Sall yëkkati kaddu démb ci waxtaan bu mu seq waa Bloomberg daal di nag weddi kaddu yi premier ministre yëkkati woon wax ne dañoo joxe ay chiffres yoo xam te ne faux chiffre la loolu nag ñiitu lëndam ñi nga xam te ne ñooy jàppale Sénégal ci wàllum koppar mu nekk nag doxalin boo xamante ne duñ koy faral woon di gis ci Sénégal ku nekkatul président di wax ci ñi nga xam te ne ñoo ko wutu li naan faral di gis mooy président boo xamante ne day dëddu réew mi daal di du lijjanti lu ñuy def ak lu ñuy wax waaye bi yoon mbir yi wuute na ana lu ko waral tontu li ci gëstu Mouhamed Aliou Ba. bu ñu sukkandikoo ci Assane Samb nekk journaliste nekk itam analyste politique Macky Sall rompre le pacte boo xamante ni président de la République bu Sénégal bu jógee ci bépp réew mi du ci waxati kii di Ousmane Sonko moo indi problème bi ndaxte moo ko njëkk a attaqué falek mu riposté. boo seetloo ni mu génnee Londres presque man nga ne dañ ko xoj parce que dañ ko laaj li ñu ko laaj mooy yow day tuumaal nañ la en tant que leader ni doo nit koo xamante ni ku doylu nga mën nañ la doyloo doo leader boo xam ne mën nañ la doyloo te doyloo googu moo tax tey li mu am ko surtout sur le plan international Nations Unies
ñu koy nommé ak faneen bu wax dara xewee ñu koy invité parce que dañ ko doyloo ñu attaqué crédibilité boobu ñu laaj ko ci léegi nag il fallait mu wax loolu moo tax mu def sortie daaj ji loolu nga xamante ni mooy aada bi fi newoon ci ancien président yi parce que toog na 6 mois génn réew mi ki génn réew mi dem noppi amaana bëggoon naa respecter tradition mais comme dañ ko attaqué ci li nga xamante ni mooy principal fonds de commerce mooy li nga xamante ni moo tax ñëpp di ko naw mooy crédibilité en tant que leader et en tant que personne il fallait que mu réagir loolu moo tax mu réagir au niveau international. Ousmane Sène nekk moom itam journaliste nekk itam analyste politique feelu ko ci wàlluwulee mu jàpp ni daanaka boo gisee président Macky Sall delloosi ci langue politique bi dafa fekk moom kese moom mën a jubanti parti am bi di APR. benn loi bind ko kon dañ doon rafetal wala boog itam ñu ciy maandu pour bañ itam lenn yàqu ñu ne ki fi jóge la woon mais loolu comme moom attan na ko te nangu na ko te itam moom loolu mooy xalaatam parewul bàyyi politique loolu itam dara terewu ko muy taxawaay bu bees boo xamante ne moom bu ko fas yéenee def aussi kenn mënu ko koo tere leneen li mooy masal itam ñore nguur 2012 ba léegi dama leen di wax ne nganaay bi gën a fort ci moom mooy moom day yoot ba dal ci li mu bëgg a dal wala mu jàpp li mu bëgg a jàpp te loolu xam naa ne du ko gaaw a bàyyi. léegi nag ndax ci élection législative yi président Macky Sall mën na campagner à partir du Maroc am lu mu soxla lépp diriger troupe yi Assane Samb jàpp ni du yomb. parce que mënuñu am coalition boo xam ne leaders principaux yëpp ñu ngi ci bitim réew mënu nekk par exemple mënoo am takk wàllu Karim nekk bitim réew Macky nekk bitim réew mais je pense que boo nekk un général d'une armée nga bàyyi leen ñi arrêté yenn lieutenant yi ak yenn commandant yi di tëj yow nga ne général bi làqatu ci àll bi mais loolu du ndam je pense que bu ñëwul fii dina loolu mooy day préparer pratiquement défaite bi ñu amoon présidentielle noonu mu defoon ci Amadou Ba noonu ñàkk ñëw bi loolu lay tekki. léegi kay lu des kon mooy mu dellu si nu mu gën a gaawee bu fekkee ni bëgg na am ay sièges yu bëri ci assemblée nationale. RFM bitim réew. xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha soxna Anna ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax xaaj Ndiogo. dañ koy door ak xayma yi wane ne jamono ji ci Afrique lu toll ci 10 millions ci xale jàngiwuñu ndax mbënd yi. waaw loolee ndax ay taw yu metti yi nga xamante ne daal dinañ ko nemmeeku ci ay bërëb yu bëri ci biir Afrique loolee kon andi ay gàllankoor yu metti ci biir secteur de l'éducation njàng ak njàngale mi ndax dafa am ay écoles yu bëri yoo xamante ne dañoo yàqu am yeneen école yoo xam ne ñoom ñooy dalal jamono yi njaboot yi ñàkk seeni kër ndax inondation yu metti yooyulee mu di ay xibaar yu tukkee niki démb ci kuréel gi di Save the Children nga xam ne xam nañ ko ci wàllu jàppale gone yi xari si la ñu tollu ci 10 millions ngi gone yu mënul dem l'école loolee lu ko waral di taw yu metti yuy wàcc ba jur ndox mu bare foofee ca Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale loolee la organisation bi fi toogal xale yi di leen jàppale xamle ci ab bataaxal bu ñu siiwal ci talaata 10 fan ak juróom ci weeru octobre organisation bi nag di woo waay joxekat yi ngir ñu gën a teg loxo ñi nga xam ni ñoo loolu ci mbir mi ñuy sàkku ba tey ci gouvernement yi ak seeni partenaires ngir ñu ut ay saafara jëmale ci mbirum xale yi nga xam ne mënuñoo dem école te daal di taxaw ngir sàmm bu baax école yi ci xew-xew yi ñu mel ba nawet bi tàmbalee ba tey ndox mu bari mooy wàcc foofu jur ay inondation tax ba ay téeméeri nit ñàkk ci seeni bakkan ay junni nit génn seeni dëkkuwaay ca Tchad Nigéria Burkina Faso Mali Niger Guinée wala sax Cameroun mbir moomu di jur ay loraange yu bare jëm ci wàllu dem bi ak dikk bi ci suuf si ba noppi daal di yokku limu ñi nga xam ne ñooy tawat ndax ñàkk dundin gu baax. ba tey ci njàng ak njàngale mi ca Côte d'Ivoire nguur gi daal dina deltu ginnaaw ci jafe-jafe yi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak syndicalistes yi bokk ci secteur de l'éducation bi foofule ndax ministre de la fonction publique daal dina xamle ni woote nañ ab ndaje. Comité consultatif fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre gi maanaam niki ëllëg alxemes loolee nag ngir gëstu ci revendication yi nga xamante ne moom moo tukkee ci gréviste yi am benn semaine ci ginnaaw nag nguur gi dafa menacé woon ñi nga xamante ne ñoo di syndicaliste yi ci grève bi ñu sumb woon. oui ana dem ba réewum Niger foofu nag kilifa yi teg nañu geneen jéego jëm ci seen doggoog France. waaw ndax daal dinañ tàmbale ni ki démb kon tuddewaat ay turu tali waaye itam ay monument yoo xam ne dañoo amoon turu ay doomu France bu ñu sukkandikoo ci ay AFP kon avenue bi di général Charles de Gaulle léegi ñu ngi koy tuddee
avenue Djibo Bakary mu di ab kàngam ci wàllu politique foofee ca Niger bokkoon ci ñi xeex ngir indépendance bi ca réew ma ab monument itam daal dinañ ko defaraat mu ngi ñu tuddee woon ko commandant français Parfait Louis Monteil léegi daal dinañ ko soppi jox ko def ko ab plaque jox ko turu Thomas Sankara ne woon njiitu réew Burkina Faso leneen ci firndeel mooy place de la francophonie moom itam soppi nañ ko tur mu ngi tudd léegi place de l'Alliance des États du Sahel muy kon confédération bi nga xamante ne daal dinañ ko taxawal atum 2023 gi ñu génn ñu Niger bokk ko ak Mali ak Burkina Faso. ca France Rassemblement national ñoom nag dinañu duñu voté budget bu gouvernement ba. mu di déclaration boo xam ne mu ngi tukkee ci président Rassemblement national di Jordan Bardella bu ñu sukkandikoo ci moom voté wala ñàkk voté budget bi day wane fan nga far maanaam ndax parti politique yi ñu ngi féete opposition wala boog ñu ngi ànd ak majorité bi budget 2025 bi nag ni ki tey jii lañ ko war a gëstu ci biir commission des finances bi foofu ca France. jaajëf soxna na. RFM Sport. ngir lépp mën a jaaree si yoon nga ñu mën a amal championnat bi ci anam bu jaadu te rafet. bu ñu jógee ci footballu gazon dañuy dem ci footballu tefes bu ci soccer ak xamale leen nag ñu bees ci équipe nationale bi. ñett lañu Soda Thiam jot naa daje ak ñoom démb ca bañ leen a jox raaya réew mi ci ministère des sports lii la tënk ci seen waxtaan. ci liste joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo war a teewal Sénégal ci CAN beach soccer boobule am na ci ay joueurs yoo xamante ni bi moo nar a nekk guléet ñuy amal gile jongante Alseyni Ndiaye di dellu si di ñu limal joueurs yooyu le am na ñetti joueurs yoo xamante ne bii mooy doon seen première coupe d'Afrique ku si mel ni Seydina Mame Alassane Laye Gadiaga ku si mel ni Sanoulaye Thiaw donc ku si mel ni Assane Ba donc bii mooy doon seen première coupe d'Afrique ñaax nañ leen. ci joueurs yooyu le nag daal nañuy talal suñu micro ku ci mel ni Assane Ba joueur mbaaw beach soccer naka noonu Seydina Mame Alassane Laye Gadiaga di défenseur ca Malika beach soccer ñoom nag rafetlu nañ ci liñ leen boole ci liste bi le. waaw contentement ak fierté quoi parce que tamit xam nga bëroon nañ ci stage bi ak yëpp mais bu yàlla defee ñu bokk ci ñuy dem xam nga donc duñ def lu du sant yàlla quoi. dañ doon gis gars yi ñu leen di jox drapeau bi xam nga ñu leen di ñaax aussi tey yàlla may nañ occasion boobu ñu bokk si léegi tey dañuy dem rek honorer drapeau bi xam nga rey suñu bopp. xam nga jéem a indi coupe d'Afrique incha allah. Sénégal war a défendre titre am ci CAN googule ba tax joueurs yi ñoom xamal ñu ne fas yéene nañoo xar seen tànk tubéy ci li ñu leen sas. ñu ngi ciy bàyyi xel dina bokk si CAN bu métti mais ñoom nit ñi am nañ confiance ci liñ liggéey ak suñ préparation xam nga def nañ préparation bu baax tey ji dañuy dem rek tari liñ jàng incha allah yàlla dimbali ñu. ñun ñëpp xam nañ waaw CAN du yomb quoi parce que Sénégal sera équipe à battre aussi donc xam nañ daal du yomb et aussi pare nañ ci lépp quoi côté yëpp quoi incha allah. ci mënti am capitaine u gaynde yi moom am na yaakaar bu baax ci joueur yu yees yooyu le wax xam nañ li leen di xaar ñoom tamit ñaan nañ yàlla pour la première fois gagné coupe d'Afrique bi ñun ñu ñaan yàlla gagné ko pour la 8e fois incha allah rabbi si kattanu yàlla. ndaw ak Omar Ngalla Sylla nag daal dina ñuy jógee Ndakaaru niki àllarba gi ngir wutali Égypte jëm ca Hurghada fa nga xamante ni fa lañ war a amalee CAN beach soccer bi. ñeneen ñibbisi nañu mooy ñu demoon fële ca Lilongwe football yi mooy gaynde ak Sénégal yi am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne ñoo dikkaat ba fii soogam di dellu seen équipe am na ci ñu fa jógee nag daal di dellu ci seen équipe yi ngir waajal seen championnat ba weer wee di ñëw ñu dikkaat ngir yeggali juróomeel benneel bi journée championnat nga xam ne Sénégal daf ca war a dem ca Côte d'Ivoire dañu defa ak waa Burkina Faso bu fa jógee daal di kon dalal fii équipe bu Burundi ñu jeexalee ak wàllu Ligue des champions jigéen yi Aigle Médina ñoom dinañu bokk ci jongante bi nag ñu jàpp ni dinañ ko amal ci weer wee di ñëw te ca réewu Maroc lañu koy daal di amalee juróom-ñetti réew ñoom ñoo nar a teewee boobule jongante Sénégal nag Aigle Médina ñoo leen cay teewal ñoom dinañu ñëwaat ak ñu ci ay bés yi di ñëw ci seen wàccaay ak naka lañ fas yéenee defee ba indi ay raaya ci googu la jongante lu jëm muy jongante footballu jigéen ñi bii mooy guléet ñoom ñu ciy bokk waaye am nañu yaakaar ni dina baax. am na solo incha allah ñaanale rek ñoom waa Aigle de la Médina Ndiaye. acca. Société industrielle papeterie express du Sénégal SIPEX mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé Doudoune Insia Assurance
ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Ousmane Sonko waxul dëgg waxi président Macky Sall la wax joojee mu wax ci waxtaanu mu séqoon ak benn chaîne de télévision bu nekk bitim réew yéenekaay yi ci réew mi moom la ñu xëyee ubbi l'Observateur journal bi jël na vidéo ba tekkil ñu la ca Macky Sall wax ci français Macky Sall nee na ay regret la am ci kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko yëkkati di ca wax ay waxi chiffres yu ñu falsifié ak waxi déficit budgétaire bu Sénégal bu ëpp 10%. Macky Sall nee na Ousmane Sonko mi ko wax na lu amul te wax la jooj dafa nasaxal notub Sénégal mu ne ba may dem ay indicateurs yu wet laa fi bàyyi sama administration investissement yu ñuy def résultats yi ñu liggéey leer na leer goo xam ne amul lenn lu ci kenn de mën di laam-laamee baa ñu ko cay wax Macky Sall ne nit mënut a def ci boppam ne mën naa développer am réewam te du ànd ak i bor te it mu ne su ta jaawale abbu xaalis ngir financer sa développement ak surendettement Le Quotidien nañu premier ministre Ousmane Sonko ak li mu ne woon Macky Sall ak nguuram ba ñuy dem ay chiffres yu ñu falsifié lañ fi bàyyi loolee Macky Sall weddi na ko Macky nee na c'est faux totalement faux Vox Populi xëy ci xëtamu njëkk kàddu yi Macky Sall yooyee mu di li mu ne li premier ministre Ousmane Sonko wax amul Point Actu bind ne Macky Sall weddi na Ousmane Sonko lii Quotidien ak journal Bës Bi Le Jour nañu weddi yu ko rek yam ci da koo corrigé tegal ko ci journal Les Échos mel ne ku naan ñoo bu ci yamoon rek mu neex Macky Sall dafa écrasé Ousmane Sonko la Sénégal nañu Macky Sall nee na bu muy jógee ci bopp réew mi ay indicateurs yu wert la fi bàyyi ku fi wax waxi déficit budgétaire baa ngay waxi chiffres yu ñu falsifié wax nga lu amul enquête dina kay gis ne kurpañ bu rëy bi fi Ousmane Sonko nakkoon yenkat bi ko Macky Sall moom la ko Macky Sall delloo démb la contre-attaque de Macky Sall moom la enquête bind Rewmi Quotidien bind ci xëtamu njëkk Macky Sall contre-attaque Source A nañu wàccaa dal na ci kaw Koromak keneen ki dal ci seen kaw ñoom waa axlu projet mooy Anta Babacar Ngom yëral xët mu njëkk Walf Quotidien projet bi ñu mool tëgg ko tegal askan wi njiital axka di Anta Babacar Ngom bi mu ko gisee li mu ci teg mooy accam lii lépp ngir lii tout ça pour ça kilifa yi ci nguur gi te ñaare ko ca wax musiba baa nga wax lu ñu lay xeebe journal Point Actu xëy na leen ba di ñu wax ne ginnaaw ministre de la santé Ibrahima Sy mi ne woon dafay segg niti Pastef yi ngir di liggéey ak ñoom ak Cheikh Thioro Mbacké mi ne woon bari na ci réew mi ay doomi sëriñ yoo xam ne bu ñu leen tegoon teg Ousmane Sonko mu tànn Ousmane Sonko ndax Sonko leen gën kilifa geneen gu fi wax toj wu ñu koy jaaba jonge ka ŋawtee ci réew mi mooy ministre de la famille Maymouna Dièye borom Abbas Fall bu dee da ngaa sàcc xaalis yaa tey Walf Quotidien mi ngi ñuy xibaar jaaxle gu jox ca Bakel ba togg askan wi fitna inondation yi am ca dëkk ba yéenekaay bi ne nañu tax nañu bari ci askan wi génn seeni kër dem dëkk ci l'école yi élèves yi waroon a nekk ci l'école yi génn may leen L'Observateur di ñu xamal ne fleuve du Sénégal gi débordé tax na bu ñu moytul barrage ba nar a dagg dex gi fekki waa Podor ak waa Ndar te loolee moom ñaanuñu ko liñ doon ñaan am na équipe nationale Sénégal bu football qualifié ne ci Coupe d'Afrique bi war a am déwén ca Maroc Record yéenekaay nañu Sadio Mané moo fa jaar moo dugalal démb Sénégal bit bi ko may mu gagné Malawi 1-0 ba tax Sénégal qualifié ca CAN Maroc 2025 Sud Quotidien nañu ni mu ko defee sax moo yéeme ku kaawala gonek Bambali gi dugal waa Malawi nebe batsi bi di waaj a jeex yëf yi tëju guney Pape Thiaw yi jéem lu nekk mënuñoo fexe ba dugal ca la gone gi Mané jëlee bal bi ñàcc teggiwaat ñu padd ko mu daanu arbitre bi ne coup franc Sadio Mané teg bal bi ne ko ci camp yi pëyi way wa daanu lise ko nañu Sadio suweeti na Sénégal. Société industrielle papeterie express du Sénégal SIPEX mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé Doudoune NSIA assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. gis-gis. mbokk yi kon ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis seen ak li ñuy waxtaanee jëm ci woo gi premier ministre Ousmane Sonko woo syndicalistes yi ñi daal di ànd ak dal may leen tuuti ndaxte dañuy soog a yegg si ngir waxtaan li nu mel nag daañu ci ànd ak Elimane Diouf moo jiite kuréelu syndicat gi di CSA confédération des syndicats autonomes monsieur Diouf ñu ngi lay nuyu. Elimane ñu ngi lay nuyu. Njóogu la. Diogu ñu ngi leen di nuyu. jërëjëf daañu am tan ci waxtaan wi ak Mamadou Lamine Dianté mu nekk bees njiitu au conseil du dialogue social monsieur Dianté ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay féliciter tam ci nomination bi. dañuy tàmbaleeg Elimane Diouf monsieur Diouf yow en tant que syndicaliste lan ngay tontu ci premier ministre li mu leen woo barki démb ci bi ñu lancé projet bi ci ne syndicalistes yi nañu ànd ak patriotisme ànd ak dal xam ne nag situation bu metti lañ fekk et puis kon quoi mën nga ñu nekk di lijjanti ay yenn problèmes yi ñu may leen tuuti ak diir ñu mën a toog mën a régler situation yi nooy tontu ci kàddu yu premier ministre yooyu. Merci Diogo damay tàmbali féliciter suñu président au conseil bu bees bi le camarade Mamadou Lamine Dianté qui j'ai l'honneur de partager seen débat bi di wax ne effectivement contexte bi mu doon waxee loolu yaakaar naa ne ñun liggéeykat yi représentant liggéeykat yi fa lañ nekkoon
mais dañ koy rappeler rek vraiment ci li ñuy wax état de grâce 100 jours lañ ci daan dégg te gouvernement bi fi nekk li muy ci 7 mois li ñu leen di xaare daal mooy chiffres yi ñuy wax ne moom la ñu am ñu xaar bañ certifier chiffres yi ñu xam ne Sénégal fii la toll li ñuy xaar ci ñoom nag nekkul mënuñu li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu toog ak représentant liggéeykat yi toog ak tous les acteurs won leen fan lañ bëgg a yóbbu Sénégal loolu defe naa def nañ ko ci plan stratégique plan Sénégal 2050 bi jàpp nañ ne également décliné nañ ko ci plan quinquennalu 2025-2029 loolu mooy li ci gën am solo fan lañ jëmee Sénégal d'ici l'horizon 2029 parce que 2050 sori na sori waaye boo xam ne xëy na ndaw ñi wut liggéey population yi am jafe-jafe pour am luñ lekk liggéeykat yi nekk ci ay jafe-jafe mënuñu xaar 2050 donc aujourd'hui débat bi mooy malgré tout ce qui se dit buñ demee ba certifié ñoom sax dañoo dikke woon ci important chiffres yi dinañ toog waxtaan ak ñoom ñu wax ñu fan lañ bëgg a dem ñun aussi ñu won leen ni nii lañ gisee nii lañ gis léegi ñoom Ousmane Sonko jamono ji nekkoon ci nguur gi liggéeykat yi buñ nekkoon ci problème dañuy wax ne bu ñuy ñëw rek di saafara seen i tawat tey est-ce que discours bu jëm ci ne toog leen xaar bu leen yàkkamti loolu ça passe est-ce que yéen mën ngeen dégg loolu wala. non loolu moom vraiment xam na moom sax xam na ne loolu discours boobu kenn mënu ko dégg parce que vraiment wone woon na xarañte ci critiquer gouvernement bi fi nekk wone woon na également xarañte ci def ay propositions de solution c'est vrai mën na ne lépp lu mu yaakaaroon ne fekk na ko fi fekk ko fi mais en réalité ingéniosité boobu tax ñu fal leen ci lañ leen di xaar te waxuñu leen ne ñoom rek ñoo koy régler yaakaar naa ne comme ni mu ko waxee léegi ci nasaraan toll nañ jamono joo xam ne ouverture d'esprit maanaam déglu nit ñi toog ak ñoom waxtaan ku ci nekk andi xalaat bi nga xam bi nga yaakaar ne moo mën a jëmale Sénégal kanam mooy vraiment fi ñu leen di xaar patriotisme yaakaar naa ne ñun yàgg nañ ci waar wi ñuy béy kenn duñu ko jàngal donc vraiment nañ delloo si waat en arrière xool xam ne c'est vrai yan bi diis na c'est vrai que yaakaar bi bëri na mais buñ toogee vraiment avec humilité ak ñi ñu war a toogal liggéeykat yi seen côté représentant liggéeykat yi seen côté yaakaar naa ne buñ dialogué vraiment dinañ am ay solutions yoo xam ne day Elimane nañ ñëw Elimane week yow waxtaan wi nañ ñëwaat ak yow si kanam laata la dañuy ànd ak Mamadou Lamine Dianté maa ngi koy wax sànq moo nekk léegi njiit lu bees bu Haut Conseil du dialogue social monsieur Dianté premier ministre wote gi mu wote wàllum syndicat yi ñu daal di tegg seen tànk may leen ñu toog est-ce que loolu warawul ak li mu doon wax ne ñoom soxlawuñu état de grâce wax na ko waxati ko soxlawuñu état de grâce gouvernement bi toog na day liggéey est-ce que l'état aussi c'est pas la continuité et que état de grâce ak yooyu ku ne soxlawul état de grâce tey mu ne la may moom nga xaar est-ce que waroo amul ci doxalin ak taxawaay bi ak kàddu yi. co-débatteur le secrétaire général Elimane Diouf di ko sargal ci keroog porte-parole bu mu yore woon ci liggéeykat yi te mu def yëkkati fa ay kaddu yu am solo je crois que ci kaddoom yooyu sax la premier ministre tonton ba nit ñi jàpp ne voilà ni mu waxee xëy na mënoon na ko waxee neneen mais xam nga léeg-léeg wax ji dafay waroo tuuti ak dëgg-dëgg bi te dama jàpp ne dañoo toll ci jamono joo xam ne ku nekk ci ñun da nga war a am njort bu rafet en réalité li ma comprendre man parce que ma nga fa toogoon du woon pour ñaan liggéeykat yi ñu xaar tuuti wala may leen état de grâce mais xëy na ñoom bu ñuy ñëw comme ni nga ko waxee état continuité la am na yéene bu ñu amoon ci liggéeykat yi mais bi ñu toogee càmbar yi fii gis nañ ne ñoom fi ñu xalaatoon ne fa la ñuy fekk réew mi fekk nañ ko mu gën a suufee maanaam bu ñu yaakaaroon ne ñoom rez-de-chaussée la ñuy fekk mbir mi dañ ko fekk au 3e sous-sol
ba tax na donc tey jii li ñu war a mën a wax rek moom mooy que ni situation bi comme nii la demee nit ñi dañu war a comprendre ne situation bi nii la demee bu ko defee comme ni ko président de la République ci boppam waxee ñoom ci mbëbët bu ñu am ci Sénégal nit ñi war cee mën a ànd man ko nekk benn bañ a am parparloo suñu biir fii parce que Sénégal moo woote Sénégal moo am projet boo xam ne mooy transformer Sénégal donc nag ñi ko jàpp te xam nañ ne ci ñëpp noonu liggéeykat yi ñoo ci jiitu ndaxte ñoom ñooy produire la richesse boobu nag dañuy war a interroger référentiel bi lan la wax parce que boo xoolee à l'horizon 2050 référentiel bi dafa am yéene ful PIB bi ñetti yoon ful PIB bi ñetti yoon moom mooy que ne koom-koom réew mi ak am Sénégal dafay ful ñetti yoon loolu nag dafay am répercussion ci masse salariale moo xam ci liggéeykat lañ maanaam seen payoor yi moo xam également ci liggéey boo xam ne moom mooy am ci biir projet bi donc je crois que dégg-dégg boobu lañ ci war a mën a am ba tax na donc évidemment syndicalistes yi am na noo xam ne buñ ko déggee xëy na dañuy naan est-ce que duñu dellu siwaat ci suñuy acquis mais je crois que aujourd'hui autorités yi nee nañu autorités yi bees yi nee nañu ñoom lépp lu ñuy def dañ koy inscrire sur la transparence. léegi premier ministre dafa wax en terme patriotisme maanaam liggéeykat bu am lu ko metti am ay tawatam di koy teg nga naan ko xaaral defal esprit de patriotisme loolu. ban lien la am lan la laalee. non moom laa lay wax léeg-léeg wax ji ak dëgg-dëgg bi dafay xaw a wuute. mais patriotisme kay mooy bëgg sa réew. waaw patriotisme boobu au-delà des liggéeykat yi Sénégal yi yëpp la ñu wax donc liggéeykat yi ci Sénégal la ñu bokk donc xam nañ ne ñooñu ils sont imbus d'un esprit de patriotisme parce que tey jii koo xam ne yaa ngi liggéeyal sa réew di góorgóorlu di ci indi sa xam-xam ak sa man-man ak sa doole pour que réew mi jëm kanam loolu patriotisme la mais ci situation boo xam ne moom lañ fi fekk parce que ñoom am nañu foo xam ne dañuy yaakaaroon ne fa la ñuy fekk Sénégal mais bi ñu càmbaree yi fi gis nañ ne affaire bi gën a garaaw loolu donc partage boobu la war a mën a la bëgg a def ak liggéeykat yi comprendre ne li ñu namoon ci ñoom mënatul nekk ci saasi mais nag ça veut pas dire également que liggéeykat yi dañuy xaar ba 2050 mais ñun de toute façon ñun suñu liggéey en tant que au conseil du dialogue social boo xam ne ñoo ngi ciy ànd ak liggéeykat yi ànd ceeg gouvernement bi ànd ceeg njaatige yi évidemment suñu liggéey moom mooy que ñu fexe ba ñaari position yi mën a jege wala mën a nekk benn pour que dal mën a am ci biir réew mi afin que objectif yoo xam ne ñoo ngi ci référentiel bi ñu mën koo atteindre pour ñun ak les générations à venir je crois que c'est ça qui est le plus important. nañ ñëwaat ak yow Mamadou Lamine Diante laatal ne ànd ak Elimane Diouf Elimane nguur gi yu bëri li liggéeykat yi sàkku jamono ji ay application d'accord la maanaam ay déggoo yoo xam ne dafay nekkoon liggéeykat yi di sàkku nguur gi jëfee la ñu waxoon parce que boobu ba léegi ñi xaar gis ñu ko tey ndax ragalu leen ñu daal di dellu soit ci loolu nga xamante ne xaatim woon ngeen ko déggoo ko nguur gi bañ ne dinañ ko jëfee tey ñi ngi ne taxaw ne loolu kat mënuñu ko leneen la ñuy def. Merci Diogo je pense que côté boobu aussi yaakaar naa ne du accord yu ñu siife woon te jëfewuñ ko rek la ñuy wax mais am na yeneen jafe-jafe ci monde du travail yaakaar naa ne fi ñu toll nii dans beaucoup de secteurs comme secteur BTP comme secteur hôtellerie am na beaucoup de chantiers yoo xam ne audit yi ak état des lieux bi dafa pousser chef d'entreprise yi bu ñu arrêté seen ay chantier ñu arrêté liggéeykat yooyu ñu toog amatuñu liggéey donc yaakaar naa ne am na yu bëri yoo xam ne daal dafa laaj toog ak chef d'entreprise yi toog ak liggéey seen centrale syndicale yi ñu waxtaan ñu xool nan la ñuy parale liggéey bi parce que plus que ñuy bàyyi en rade par exemple liggéeykat yooyu nga xam ne seen gagne-pain la woon ay chef de famille lañ day gën a rendre difficile la situation dem na ba ci yaakaar naa ne effectivement ñooñu doon liggéeyatuñu effectivement day wàññi tout ce qui est recette pour le gouvernement parce que ñooñu dañ daan fay ay impôts dañ daan fay ay taxes bu ñuy jënd dara donc yaakaar naa ne globalement au-delà des accords signés yu ñu war a mettre en œuvre amuñ
tiitukaay ci loolu parce que vraiment accord yoo xam ne signé nañ ko liñ leen di laaj kay mooy ñu évaluer état de mise en œuvre accord yooyu nga xam ne signé woon nañ ko ak gouvernement bi ak beaucoup de secteurs comme l'éducation comme santé comme collectivité locale yi nga xam ne ñu ngi rafetlu vraiment que à partir d'hier gouvernement bi seen ministre de tutelle recevoir lañu na leen comme niñ ko demandé woon ñun centrale syndicale yi rappelé naa ko keroog vraiment ñu jéem a trouver ay solutions yoo xam ne dina permettre ñu inscrire dans la durée dialogue bi permettre effectivement secteur boobu nga xam ne collectivité territoriale ak liñ décliné ci 8 pôles territoire yi nga xam ne yaakaar nañ ne dina bokk ci liy suqali suñu réew et ñu dialogué ba nga xam ne vraiment xuloo bi ak grève yi nga xam ne mu ngi fi di impacté bu baax surtout période bi nga xam ne période ouverture la xale yi soxla ay këyit mënuñu ko am donc yaakaar naa ne yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne vraiment ci ay solution yoo xam ne waxtaan rek mën na ko régler 6 mois après dañ naan génneel xaalis mais dañuy trouver ay mécanismes yoo xam ne dinañ solutionner ay problèmes te duñu xeex léegi juróom-benn weer 6 mois après bi nguur gu bees gi toggee au plan social est-ce que gis ngeen ne waxtaan boobu ngay wax boobaak léegi mi ngi am maanaam nguur gi ubbeeku na pour waxtaan jéem a saafara tawatu ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat yi. bon mënu ma wax ne amul ay intention ñu ngi fii mais effectivement bi ñuy doog a yegsi vraiment ouverture boobu gisoon nañ ko parce que le président de la République moo njëkk a recevoir centrale représentative yi ñu échanger ak moom def prise de contact le 1er mai ñëw également ñu rencontrer waat gouvernement bi ak en présence du président mu joxe ay instructions effectivement le premier ministre waroon na rencontrer centrale syndicale yi pour waxtaan nan la ñuy tërale cadre de travail yaakaar naa ne loolu vraiment muy bëgg a yéex parce que boobaak léegi mu mat 6 mois donc yaakaar nañ daal que ouverture bi nga xam ne xëy na wone nañ ko bërki démb ci présentation bi impliqué centrale yi may ñu joxe fa suñu kàddu loolu lañ ko war a jëfee continuer donc ouverture dialogue bi nekk ñu xalaat xool nan la ñuy dëppee nan la ñuy tëggee suñu dialogue nan la ñuy partager également objectifs yi nga xam ne fixé nañ ko comme ni ma ko waxee léegi objectif 2029 gudd na gàtt na te loolu mooy jëmmal politique bi nga xam ne gouvernement bi di door a installé wu moom la nar a doxal ci at yi ñu jëm ci la ko population yi également di juger ci résultat yi ñuy am ci la ñu travailleurs yi di juger donc vraiment l'urgence en tout cas mooy ñu toog waxtaan. jërëjëf Elimane Diouf ñu lay sant di lay gërëm yooyu fàttali ne yaay secrétaire général bu CSA daaneel ak Mamadou Lamine Diante monsieur Diante ci wàllu woom sax yéen gannaaw bi ñu la fal bees sa liggéey dina ci bokkoon mbirum dialogue social fexe ba waxtaan di am ci wàllu woom na ngeen fexe jëfee ba nga xamante ne saa su ne waxtaan dina am diggante nguur gi njaati gi ak syndicat yi ngir dal mën a am ci réew mi. waaw xam nga balaa may tontu ci question bi xam nga mbir mi moom ñaar la c'est-à-dire que am na loo xam ne nit ñi am nañ ko ba pare moom li ñuy tuddee acquis ci acquis yooyu am na loo xam ne xaatim nañ ko ba pare mais jëmmalaguñu ko mais je crois que ci wàllu woowu en fait autorités yu bees yi amuñu benn intention pour dellu si ginnaaw léegi nag leneen bi moom mooy ay revendications yu bees léegi nag comme situation bi nii la demee je crois que déjà amorcé na discussion bi ak les travailleurs. mais attention parce que tey jamono yi la ñu weesu premier ministre Ousmane Sonko lu jëm ci travail intersyndical collectivité territoriale li mu waxoon moo di ne mënul comprendre parce que rek yokk nañu salaire pour fonctionnaire agent de l'État yi que dañ ko war a defal agent collectivité territoriale yi loolu sax meeral woon liggéeykat yi loolu est-ce que du genre remise en cause accord boobu nga xamante ne amoon na ak nguur fi génn. non mënul nekk remise en cause parce que déjà waxtaan tàmbali na diggante jawriñ bi ak liggéeykat yi te jàpp nañ ne yooyu même bu dee loolu nga wax noonu je crois que du woon encore ay accord mais ay revendication la yoo xam ne fonction publique am na ko ñoom également ñu jàpp ne dañ ko war a yaatal ba mu egg ci ñoom mais loolu yëpp je crois que waxtaan bi dina mën a continuer parce que ñun
suñu liggéey ak noonu li ñu ko comprendre ñun en tant que au conseil du dialogue social moom mooy que ne du ñu xaar bi yëpp yàqu ba pare ñu jóg di jouer au sapeur pompier mais lépp lu ñu war a def mooy ñu jéem a gàttandu yëpp yi donc def anticipation pour que yëngu-yëngu bari bañ a am parce que liggéey la Sénégal soxla liggéeykat yi ñoom ñoo yore liggéey bi donc évidemment il faudrait que ñu mën a xam seen i jàmbat ak seen i mbëbët ñu mun cee taxaw waxtaan ci suñu biir moo xam njaatige la moo xam état bi la pour que véritablement ñu mën a trouver un consensus te liggéey war a mën a continuer en tout cas ñun loolu la ñu gisee suñu mission te foog naa ne loolu la ñuy taxaw léegi nag xam nañ ne jàmbat yi du ñu ñàkk léeg-léeg ñàkk déggoo mën a am suñu diggante mais ñun en tant que haut conseil du dialogue social dinañ fexe ba véritablement ñu mën a rapprocher les différentes positions pour que liggéeykat yi mën cee gis seen bopp de toutes les façons je crois que ci référentiel yi comme ni ñu ko waxee moom secrétaire général Elimane Diouf invité woon nañ ko je crois que Mody Guiro moo waroon ñëw comme mun loon ñëw mu jox ko kàddoom bi mu ñëwee ça montre en réalité que ñii bàyyi nañu xel ak jox nañu liggéeykat yi seen gëdd donc loolu c'est déjà très positif te ñun ci loolu la ñuy sukkandiku pour mën a def liggéey boo xam ne moom la ñu président de la République sant. jox liggéeykat ki seen gëdd benn la beneen bi diine saafara seen tawat parce que liggéeykat moom li ko yitteel mooy bu amee tawat saafara wu surtout bu fekkee ne loo xam te ne lu ko soxla lu ko yitteel. waaw mais je crois que loolu les nouvelles autorités xam nañ ne gannaaw yàlla li leen fi indi liggéeykat yi bokk nañ ci parce que liggéeykat tey jii moom mooy moteuru askan wi ci famille yi ak yooyu donc bu ñu demee ba am majorité boo xam ne moom la leen Sénégalais yi jox ci dès le premier tour xam nañu liggéeykat yi am nañ ci solo bu rëy. donc ci politique man yaa ngi yar politique de man yaa ngi yar politique de defuma majorité amul nag liggéeykat yi kon lu ñuy def. liggéeykat yi seen xel war na mën a dal parce que man ci ñoom laa bokk. président de la République ci ñoom la bokk moom nekkoon na secrétaire général syndicat am premier ministre ci ñoom la bokk donc je crois que aujourd'hui déggoo suñu diggante liggéeykat yi ak autorités yu bees yi war sa mën a jafe donc seen xel war na mën a dal en réalité comme ni ma waxee rek léeg-léeg wax ji ak dégg-dégg bi war na mën na wuute tuuti mais nañu yam njort bu rafet rek. jërëjëf Mamadou Lamine Dianté ñi lay sant di lay gërëm mu nekkoon Mamadou Lamine Dianté nekk njiit lu bees bu kuréel gi di au conseil du dialogue social dem tam di gërëm bu baax Elimane Diouf nekk secrétaire général bu kuréelu syndicat bi di CSA confédération des syndicats autonomes mbokk yi mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi Amady Ndiaye ci machine bi ak Cheikh Tidiane Senghor ca production Aliou Ba ak Fodé Keita. Chef d'édition Barthélémy Ngom ak soxna Koumba Sandiane Faye ci kanam tuuti yëgle ak tàgge ak